أين الصبي؟ ana xale bi تحت المظلة مع الجوار. mi ngi fii ñu teg ci wetu jaami jigéen yi تتبادله المراضع فيرفضهن جميعا. waaye daal ñu ngi koy jéem a nàmpal waaye nangut a nàmp جوعا. ah da ngeen koy bëgg bàyyi mu dee ci xiif مرضعا غير هؤلاء. wut leen keneen ku ko nàmpal أولادي حتى امرأة صاحب الإسطبل عرفنا Même أنها soxna si. حديثة الولادة ko فاستدعيناه. doomam de kii doo ko am doom ni sax nangu bi mu ko joxee yoon daa bañ ay waay xale bi nangut a nàmp de waaye Mariam dégg na ko ñu déglu fii nag Mariam kon topp na leen ba xam ni kon ci pale bi la ñëw waaye ñii am nañu tiit ndax est-ce que Firawna du ko rey ndax lam tëral mooy bu dee ku juddu di góor nañu rey bu dee jigéen ñu bàyyi waaye comme que mi ngi ci loxoy première dame moom amaana mu mucc وصغيرة ay waay xale bi dinañ ko jël waay إن قلبي يذوب من أجلك خوفا وألما. sama xol bi daal mi ngi yëngatu ngir tiit gu ma am ci yow اللهم احفظه من فرعون. yàlla na nga wattu liir bii ñaan ngaa ngoog de waaw kii nag ñu bàyyi ko xel soxna si Firawna ma ngoog man ixtaara daara qabla al jaar wa man ixtaara al jaara qabla daar ibni li indaka baytan fi l janna wa najjini min firawna wa amali wa najjini min al qawmi zalimin moom nag daa bëgg soxna si ما هذا؟ lii lan la غلام وجدناه بين الماء والشجر. gone guñ fekk ci ndox meeg garab yi lañu كم هو جميل. xoolal ni mu rafetee rek قلت الماء نور ndox mooy muum الشجر garab ساعة mooy saa فأسميته موسى. tuddee naa ko Moussa ولكنه يتلون. waaye même daa mel ni kuy changer couleur يتبادلنا. waaye xale jox nañ ko jox nàmpalkat yi kuñ ko jox rek mu bañ ni du ko nàmpal هذا من غلمان العبريين. loolu kii ci Ibriin la bokk xamee naa ko لا itam يخطئني وحي إلهي يا ابن هامون. li yàlla ji wax ak man du ma rëcc de Haamun xam naa baax هذا كيف هو لا غلام بق؟ من الذين أمرت بقتلهم. xale yi nga dig la ñu rey leen kii ci la bokk mu ko déet bul rey ay waay yow mi dal sama xel bul rey bu leen ko rey amaana mu jëriñu wala ñu jàppe ko doom ndax maag yow bi ñu sëy ba léegi amuñu doom bàyyil ma jël ko muy sama doom ma doom ko def ko fils adoptif ماذا ترى يا هامان؟ xamaan loo wax ci loolu ما دام قد حرم المراضع على نفسه comme que ñi koy nàmpal bañ na ni duñ ko nàmpal بأمر الملك. kon amaana moom daa bëgg liir bee bëgg a xaru rek comme que nanguut a nàmpal kenn moom daa bëgg a xaru liir bi kon que yow jëru nga ci sonn dégg nga fi xaamaan li mu joxe هذا أخوك تشفع لابن عمك عندنا kii day فقبلناه sa في doomu خدمته. bàyyi teex la dafay ñëw di ñaan njekk pour sa mbokk moomu sinon mi nga xam ne قائس حوت معي بعض الوقت. maa ngi ñaan nga bàyyi seen xul ma waxtaan ak moom لا تنصرف حتى أستبين. waaw nag ma xaar fii ba kere ma lay woowaat yow seen xul seen xul nag bàyyi leen ko xel moo ko soxna si ñoo bokk pas-pas waaw ñu bàyyi ko xel léegi nag kon soxna si ñaan na pour ñu bàyyee ko buñ ko rey dégg ngeen la ca Haamaan wax mu ni comme que bañ naa nàmp kat mooy daan na xal إلا سرا. li ma lay bëgg wax أخشى secret أن la أقوله في هذا المكان المكشوف. bëgguma ko sax waxe fii ما آمن عيون هامان وآذانه. Haamaan حتى ak i بين bëyam وظائفي. man sax wóoluma ko wóoluma Haamaan de déglu leen fii nag Mariam dugg si na comme que nee nañu bëgguñu ko xale bi du nàmp kenn mu ni wuti leen keneen fekk Mariam ma ngi ci rox ba gis na ñëw na kii mooy kan صبية من بنات العبيد benn الذين boobu ci يسكنون حول القصر. benn xale bu jigéen la côté bii la dëkk أنا جئت في طلب المرضعات للغلام. dañuy gis ñuy wut ku ñu ko nàmpal xale bi waaw ñu mu daal di wax ak ñun xam naa dafa bëgg am nañu pexe yow xale bu jigéen loolu tax a jóg هل أدلكم على أهل بيت ndax duma leen digal ñoo xam ni dinañ ko mën a yor dinañ ko mën a taxawu dinañ ko mën a nàmpal loo xamal loolu ndax da nga xam ay mbokkam كلا déedéet فما يدريك أنهم يكفلونه kon ku la xamal ni mën nañ koo yor mën nañ koo taxawu لأنهم يحرصون على مسرة الملك. ndax ñoom dañuy dox ci ndigalu buur bi ca it mën nañoo nàmpal xale yu ndaw yi إن كنت عرفت أهل الصبي bu dee wax nga dëgg rek عليهم tegtal ma njaboot goo xam danañ ko mën a nàmpal ndax xale bi daa xiif إني أراك من لا مر. العبريين yow boo ko ci ibrani yi أجل أنا منهم. kay ci laa bokk de فمن المرضع عندهم؟ kon kan moo koy nàmpal ci yéen saa yaay mën na koo nàmpal لها لبن. seet am na soow
waaw أخي الذي ولدته ولم يتم waaw sama doom sama mag ji sama rakk bi moom mi ngi nàmp mën na ko boole ولم يكن nàmpal الملك قد أمر بقتل ذكورنا حين ذاك boo jamono jooju nag dafa am doom fekk diglewuñ woon ñu rey kenn kon dawal gaaw nga wóor ko وولداه وصبياه bi ni taalib nag ay saa doom ay saa gone gi saa ngone gi ay saa tuut tànk bi saa doom ji waaye ngay taalib nag sa ñaar loxo yi ci nekkoon ana lu nekkoon saa loxo yi ci sama loxo yi laa sànnee saa doom sa ndox saa taalib na de waaye nag connecté daa déconnecté waat ñëwaat na yàlla jéggal ma sama néew doole ak sama jaxasoo yàlla fàttewu ma ni ku gëm yàlla laa jébbalu naa ci yow xam na ni leen ma digoon dëgg la yàlla nga wàcc ci man ak dal yàlla na nga takk sama xol ba mu dëgër yàlla na nga ma musal ci fi seytaane ak jax-jax ni say seytaan xamale woon nga diggalee woon ma ko it ci sa wax yu di sànnil xale bi ci def ko ci kees gi nga sànni ko ci ndox mi yàlla nga raxas sama xol sikki sàkk nga def ci sama xol ak wóor muy yaqin yàlla na nga ma defal ak dal bi ak àtte kon soxna dafa déconnecté woon waaye mujj na am na connexion nag waaye ndeysaan ba tey ñëw yaay ñëwal dabi Moussa yaay booy buy Moussa sa doom sa soppe sa doom ji for nañ ko ca ndox maak garab ya ñu tudde ko Moussa ñen ñoo ko tudde Moussa njabootu Firawna mi rey yàlla sotti na xolam nag sànni na mbëggeelam ci ñoom kenn du gis Moussa lu mu def kuy bëgg sopp ba ci Firawna sax Moussa mu bëgg koo rey sax saa doom li ngay wax dégguma ko comprendre ma de ana saa ndoom su tuuti sax ma nga ca pale Firawna ba de ay waay Mariam foowe Mariama bu wax ma dëgg bu ma foowe jomb naa di foowe saa yaay ndaxte yaay ju baax la yaay ju yërëme la du ma foowe sama yaay xanaa ndox mi kees gi këpp ko ci ndox xanaa géej gi laaluñu ko duusi géej xanaa gaynde géej lekkuñu ko gaynde géej lekkuñu ko yàlla musal na ko ci yooyu yëpp soo gis sa gëti bopp maa ko gis saa ñaari gët mu leer naññi loolu noo ko bàyyee nag maa ngi ko bàyyi ca loxoy jaami Firawna yu jigéen yi ñu ngay wutal ku ko nampal ñëpp yàlla xañ na leen nampalu xale ma ngay bëgg a dee ak xiif saa yaay ay waay maa ngi waat ay saa doom ji waay ay saa doom maa ngi ko bàyyi mu yuux rek te woo ca kaw di woo yow yaay maa nga naan yaay gaawal ñëw ci man yaay gaawal ñëw ay def may woo yaay ñëwal ñu dem soxna Firawna si nga xam ni mooy kilifa ga mi ngi lay xaar pour nga ñëw nampal doomam ji Moussa doomu boppam jën doomam da koo doomoo de dañuy Firawna bàyyil xale mu nekk su xelum del bu ko rey amaana mu jëriñ ñu wala sax ñun yal na ko yàlla fay wépp yiw yal na ko yàlla fay wépp yiw yaay looy xaarati ñëwal ñu dem nga nàmpal sa doom allahu akbar mbokk yi dégg nga li ko Mariam wax nee na ko doom ja kees ga yóbbu na ko ba ca géej ga ba ca pale ba buur ba jël na ko Firawna da ko doon bëgg a rey soxnaam si di Mariam Asiyatu bintu Mazahim alhamdulillah Asiyatu bintu Mazahim nee na ko bu ko rey waay nañ ko def muy dalal sunu xel ndax mu suñu am doom wala lëllëg mën nañoo jëriñ ñëwal nàmpal kër yépp ku ko ci jël xale bi bañ a nàmp buur ba nag mi ngi sàkku ku ko nàmpal yaay nañ dem nga nàmpal sa doom ndax nee naa leen mën naa andi ko nàmpal